moo tax Bougane da ngay dee rek ndax xol bu bon da ngay dee rek ndax defeyaa ngi nga doon mais mënoo ci ñun fàq. asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote cher patriote maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di mbax journaliste yi nga xam ne ñoo teewoon fële ci conférence de presse président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu gore mi mu sell mi mu tedd mi mu dal mi Bougane nee na defu leen fa dara bu leen ko jàppee parce que koo xam ne yaa jiite télé dof yi buñ fa posé ay question nit doo dégg parce que yow waxi dof rek nga bëgg a dégg kon yéen bu leen ko tontu bu leen ko faale doxal leen Bougane Gueye Dany borom gémmiñ guy nàcc la du wax jàmm barke alxuraanu karim parce que question de nit lañ fa doon posé comme yaay directeur général bu télé dof yi kon kooku mënoo fa dégg dara borom gémmiñ guy nàcc nga doo wax jàmm parce que dafa am loo xam ne c'est la première fois président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko def mooy président boo xamante si nii day jàkkaarloog taskatu xibaar yi te du xuloo du ŋàññi mais président yi fi jaaroon saa bu ñu dajeeg taskatu xibaar yi dañuy xuloo ak ñoom dañuy ŋàññi ak ñoom parce que duñ ànd ak lucidité maanaam ak dal pour mën a tontu question yi nga xamante si nii dañ leen koy laaj mais dama ne la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye li mu wax ku ko déggul yoroo noppi nit noppi dof nga yor te mooy li la dal borom gimiñ guy nàcc nga loolu nag sa problème la yaag journaliste yi nga xam ne yéen a fa teewoon waaye posé leen ay questions yi nit ñu tontu leen ci ak nite sénégalais yépp kontaan ci question yi waaye sénégalais yépp kontaan ci tontu yi nga xamante si nii le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu tedd mi mu sell mi mu gën mi def na ko moo tax Bougane da ngay dee rek ndax xol bu bon da ngay dee rek ndax defeyaa ngi nga doon mais mënoo ci ñun fàq.